bar wax turbine yéene kaay ne moo taxit ma waxateg opposition bi àndandoo dundu tàqalikoo faatu fayal laaxu lii mooy dëgg tudda ngeen di du ngeen booloo àndandoo xeex président Macky Sall mii mu able kon kay waajal leen seeni kàkk te xam ni nal gi moom waxuma la jeex tàkk waaye Sall moom daf leen di bërbëral diri jagat-jagatee yóbbu fa ko saf tudda ngeen di du ngeen booloo politique moom du ngeen ci exister ci réew mi fayal laaxu ngeen ni du ngeen booloo fa Sall di jëmeeg yéen sax du ngeen ko xam opposition Sénégal tribune yéene kaay naan leen booloo leen lu ko mooy président Macky Sall day nii la leen di def yéene kaay bi naan man déet bul ca yegg yow daal neel ñu booloo rek ma ne ko du tribune yaani nañu teg mer gi fee mu ne ma waaw calcul politique yi ñu daal di sànni fële waaw ku nekk la neex ak la naqari sa morom nga gas ba mu xool suul waaw kii laay bés mu jàll keneen ki dama koy naj waaw yéene kaay bi ne ma loolu lépp nag bu ñu ko deful faatu laa wax faaw ñu booloo contre parrainage bi faaw ñu booloo xool bu baax a baax nees def ba daal di yeesalaat code électoral bi bu ñu ko deful yéene kaayub dee média bi ne da ngeen di faatu laa wax critique yéene kaay naan man tey troisième mandat bi dina jafe lool ndax ña wër Sall ci boppam ñoo ci ànd ak détermination le témoin yéene kaay ne ma demal xool Abdoulaye Dieye njiital AIBD ñaari téeméer ak juróom fukk ci signature la daal di wut di pétition yoo xam ne dafa wut ay nit ñi leen xaatim leen ko su dee ci réew mi ngeen dëkk bokk ci bëgg président Macky Sall faluwaat ci beneen juróomi at xaatim leen lii jéey naan leen képp koo xam ne bëgg nga président Macky Sall yeggali lam fi door ci réew mi chantier yi yegg juróomi at ya ñu jëm moom président Macky Sall daal di avancer réew mi dama ne la pétition bii xaatim ko le témoin ne ma ñaari téeméer ak juróom fukki junni xaatim loolee la Abdoulaye Dieye amagun ngir président Macky Sall resté tribune yéen a kaay ne moo taxit Sall day boo moytul candidature am bii dina ko samp ndax pétition ngir beneen quinquennat ñi ngi koy jëmmal ci réew mi le témoin naan kon waaye waa bitim réew ña nga naan kon Sall bul ko laal bul ko jege te bul ko jéem Sud Quotidien naan ak yelleefu doomu aadama ci réew mi la ñu tëñ-tëñee tension yi bari lool ci wàllu politique troisième mandat bi ay gaayam di ko forcé nasaraani nee ñu président Macky Sall arrièral Sall bàyyil mu sedd bul ko jéem Sud naan maan ñaari député yu France ñoo daal di dem ca Quai d'Orsay riig fa na kaawu Sénégal naan moroomu tubaab yi xool leen lii la sénégalais yi di dund saa si tembe ak nguuru président Macky Sall département bu américain bi moom dañoo jaaxle ci réew mi tribune naan kon jaaxle waale ci Mansour Faye le témoin yéene kaay naan kon may ma yëggali tubaab yi nee ñu président Macky Sall waxul waaw waxul déet te waawam rek mën naa taal réew mi xam nga Sénégal dafa nekk réew moo xam ne mi ngi sukuraat Sall bu nee damay laataa mu yegg ci teg troisième mandat bi boo moytul réew mi jëx-jëxi ci réew moo xam ni ñi ngi compter ay faatoom gannaaw manifester yi nga xam ne opposition baa ngi koy def réewum Sénégal boo xam ne ñi ngi jàpp nit yi ci anam woo xam ni ñaaw na lool réew moo xam ni guerre baa ngi fi mel ni tulleeg maali réew moo xam ne yoon ci boppam dañ koo abali gët naan ko xoolal fii mu xool jàppal kii mu jàpp bàyyil kii mu bàyyi xam nga nag Sénégal fi mu toll nii démocratie si boppam ku ne am na fi da ngay wax lu la saf te ay xaritu Sénégal ci bitim réew yëg nañ ko rapport bu département américain bi waaye tam téeméer ak ñeent ci ay kàngam yu nekk fii ci Afrique nekk ci Europe nekk ci Amérique ñaari député yoo xam ne ñoo nekk ca France ministre bu Europe bu affaires étrangères ñoom ñëpp dañoo jaaxle ci réewum Sénégal xam leen ni nag dal ci boppam moo amul ci mim réew El Hassan Sall ci tribune yéene kaay naan ci troisième mandat bi ndax Sall ngaari lam tooro buur géde mën naa def ci réew mi wala it réew mi jéggal ko baal ko loo xam ni nangaluñ ko woon wàdd El Hassan naan kon même bu légalee Sall bàyyil ndax yaa jàkkaarloo woon ak sénégalais yi naan leen yaa ngi ci sa ñaareel bi mandat même bu légalee El Hassan ne ko Sall bàyyil ndax 2011 deewuk Mamadou Diop fi la fekk nga àndandoo xeex ñetteel bi mandat bu wàdd bi ñu xeexle la ko ba fa fal la même bu daganee El Hassan naan kon bàyyil Sall ndax réew mi nag jaxasoo na lool lëj na ba mel ni wëñ faatu yaa ngi bàyyeekoo fu ne manifestation yi di tukkee fu ne boo fi waxatee waxi mandat moo fu nu jëm El Hassan naan kon nee ñu dine lu mu màggat de sa ngelo ji goo xam ne jommal na gune waaye sa ngelo ji gii boo moytul Sall day taal réew mi de foo nu mën a wiiri ba ndar fa jaari xamal na ci taal réew mi daal ngay mujjee boo waxee waxu beneen mandat tribune yéene kaay jox kàddu Kogère bu géej waaye mu naan déet Mamadou Yaaya ba naan lu ñu dal saa si tembe opposition bu réew mi moo ñu ko teg waaye tam benn pàccuk société civile bi nga xam ne mi ngi ci réew mi société civile boo xam ne Pastef ak i gaayam bu ñu yàq du wax waaye bu yoonu réew mi defee liggéeyam ñu tàmbalee mbel-mbel ñuy saaga suñu kilifa diine yi ñu ne pat di ŋàññ askan wi ci seen biir ñu ne pat bu état bi ne ordre laay bëgg andi ci réew mi ñu wax le quotidien naan saraax ma xamal leen Ousmane Sonko nag bulletin de santé am ña koy faj foofee ca sumaat ñëpp nee ñu yëguñu tinuñu médecin nee ñu traité wuñ Ousmane Sonko personnel ba nee ñu beneen équipe spéciale moo koy traité laaj ba samp mooy kan moo faj Ousmane Sonko les éco ne kenn xamul ba nii kenn mënta teg loxo ci koo xam ni nee ñu mooy faj Ousmane Sonko ndax suma nee ñu kenn ci ñoom faju fa Sonko docteur Niang moom faf daal dinañ koy jàpp libération xamal ma ne arrestation yi kay mi ngi mel ni tulleeg maale ca Medina Ndiaye pe la gendarme yi daal di jàppee docteur Babacar Niang maire bu Kër Massar Sud ñang ca tànk jàpp ko lu toll ci ñaari
ñaari téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci nit yoo xam ne bokkoon nañ ci manifester ñoom it boo moytul daañu soobu ci information judiciaire libération yéene kaay ne ma Antoine Félix Diome ma nga naan magasin jàmbur yi nga xam ni yàq nañ ko caxatee seen moroomu sénégalais ni ñoom yàq seeni bagage yàq seeni yëf lii taxuta doon patriote yéene kaay bi naan maan Mamadou Ba dey faat nañ ko ca Bignona waajuram wu góor naan lenn dong laa sàkku lenn sama néewu doom nañ ma ko jébbal comme rayal nañ ma ko l'enquête ko di jeene en tout cas ray yooyee Benno Bokk Yaakaar joxoñ ci baaraamuk tuuma kenn ku dul Ousmane Sonko nee ñu daanu jël ab plainte jor ko Ousmane Sonko l'exclusive yéene kaay naan leen lu ngeen jiiñ Ousmane Sonko bu leen fàtte ni président Macky Sall moo jiite réew mi waaye Sonko daal moo jiite askan wi tribune yéene kaay mel ni ku naan kon baraw Bougane Gueye Dany moom mi nga xam ne saa si tembe fuy metti ci askan wi moo koy bës tam te di sulli mbóot yi te naan réew mi lu leen metti naqari na ma Malick Gueye bu parti populaire naataange naan leen dama ne ni ngeen maandoo ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards yu Bougane yii lii day jaaxal na ma ngeen noppi ci dénonciation yii juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards yoo xam ne nee nañu leen Sénégal moo ko moom sénégalais yi moom ko kenn waxu ci ñëpp ni pat lii daal bizarre na te suspect na ku ca lekkul na wax ku askan wi ñor waxal ku xam ni xaalis bii ci askan wi la nar jëmaat ci réew mi ñun ñoo ko bokk dama ne waxal l'indépendant yéen a kaay naan Bougane nee na du ma bàyyi de ndax 98 milliards yi moom kokki rek maa nga jegatee Mansour diggante OFNAC ak Cour des comptes xaalis bi ci boppam ñuy leblewaat ci banque di ca am ay intérêt di séddoo xaalis bi dafa war a génn sénégalais yi borom tribune yéen a kaay naan man Mansour moomee benn rapport bu département d'état bu Amérique daal dina ko ni nii Mamadou Lamine Diallo bu tekki naan réew mi day fi mu toll nii baye boo ngeen gëm ni koofari ci boppam amul xaalis tribune yéen a kaay naan déet PSD moom ma nga ca blël uti partenaire yu ci mel ni DRFJ Promise FNCF FONGIP ak yeneen ngir xool nag nees def ba financer soxna yi nga xam ne ña nga ca diaspora ba Sall dafa ne nañu gëstu jox cër ñene ci diaspora ba soxna Naata Samb Mbàkke ñëw ci réew mi utal leen financement fas yéene ci ndaje mii daal di xool nees def ba soxna yi nekk ci diaspora ba gis seen bopp fees jàppale leen nit ba nu mën a aw seeni borom kër l'évidence yéen kaay naan maan ca njaga ñaawit maire ba tening seen ma ngay équipé groupement de femmes ya di leen taxaw ngir ñu mënal seen bopp 24 heures yéen kaay naan waxtu woowu ña yëngu ca yoon daal dinay soobu ci ñetti fanu grève las yéen kaay naan kon CUSEMS daal dinay tàmbali xeex beeg nguur gi Sud Quotidien ni ma diggante wér-gu-yaram ak jàng mi ci réew mi day grève yi tàmbaleeti na booba tës yaa ngi ci réew mi las ne ma benn mineur bu am fukki at ak juróom moo tëbee ci premier étage ngir daw ab viol l'observateur ne ma ca Kédougou ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ci soxna trafic sexuel lañ leen di forcé waaye junni ak juróomi téeméer ci ñoom ña ngay liggéey jaay seen bopp yéen kaay bi ne ma ca Sébi xotaan it waaye ji nekk ci lune de miel ak ñaareelam moo jël rakku aawam mineuram daal di koy violé sursoir ne ma ca Kolda yu ñaawa fa am ay néew yu ñuy sulli bu étudiant bi moom xam nañ ne xëccoo moo ci amoon diggante yaay beeg baay bi ci fuñ koy denc terewul keneen sulli nañ ko daal di dagg lépp ca yaram ba bàyyi fa yax yaak bopp ba te ñen ñuy sulli yëpp diggante janvier ak mars lañ leen fa denc cay réew mi tribune yéen kaay naan maan ñi ngi jub koor gi te njàqare daal dinay juddu ci suukar soo xam ni manqué na Sud Quotidien naan maan ak lu mu metti jàpp leen ni ëllëg boo moytul réew mi ñëppay woorandoo ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yandoog jàmm.